salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaare di leen bégee di leen ñaanal jàmm te kay sàkku ci yéen di ñaan yàlla mi am jàmm te ko mu may jàmm ku ne nga am jàmm yal nañu yàlla may jàmm ñu ngi fii nag Bargny seet si fi ndaanaan bu mat ndaanaan kulli fadril la man naan àddina lépp teranga la ku nekk xam na ne terangay noppee dégg waaye nag suma invité bi du ma ko présenté dama leen di bàyyi mu présenté leen boppam asalaamualeykum wa rahmatullahi taala barak moo nay mon frère. waaw Cheikh maa ngi kontaan si émission yi bu baax a baax waaw di nuyu ñëpp képp ku nga xamante ni rek mu ngi toog di ñu seetaan ñu ngi lay nuyu di kontaan seen bu baax a baax waaw nga ñëw fii nag fi nga xamante ne mooy Bargny suñu ëttëb maam fi ñu dëkk waaw Cheikh daal mu ngi noonu quoi joxaat naa la kàddu. Fall Ndiaye moo nay mon frère doomu Bargny Fall Ndiaye barki démb damaa dégg ñu ne yaa nga woon Casamance def fa lu mucc ayib Fall Ndiaye talent bi kan mooy Fall Ndiaye réellement waa Grand Théâtre TV ñii dañoo bëgg xam kan mooy Fall Ndiaye. waaw Fall Ndiaye nag moom ma lay wax moom man may kan fi la ñuy fanaan mais dama la si liwal tuuti rek Fall Ndiaye mooy ki nga xamante ni mooy doomi Sine Wade Faye ko xamul dégg nga ko ñu koy wax surnom Petit Griot xam nga mu doon koo xamante ne nii suñu papa la tàggat ñu si way yi nii def nii ba tey ñu mën a àgg tey fi ñuy àgg nii ko koy Fall Ndiaye. Fall Ndiaye single la génne wala album la génne. waaw Fall Ndiaye nag actuellement ni moom single laa génneegul quoi incha allah single laa génne benn. ndax gis nañ bu ñu demee Tëngéej yaay borom bu ñu demee Sendou yaay borom barki démb nga jóge Casamance def fa loo xam ne ba léegi moom la waa Casamance di waxtaanee te di la laajaat. waaw xam nga musique moom boo nee musique rek musique amul frontière xam nga fu ne ngay dem xam nga ku ñëpp bokk moom xam nga yow daal li la war daal mooy rek boo bu la nee jógal rek nga jóg waaw di ñaan yàlla nag xam nga waaw ñuy lii rek ñuy toj rek di dem rek incha allah. diggante Fall Ndiaye ak artistes yi ndax ku ne xam ne aar dafa métti ñii dañuy gas ñii di suul lu suñu grand naan bu fukki nit di gas fukki nit di suul pël may bari rek ñii dañuy gas ñii di suul te Fall Ndiaye moo doon aawu Alpha Dieng Fall Ndiaye actuellement mooy këral Momo Dieng ak ñeneen sa diggante ak artistes yi laa bëgg a xam. waaw man nag sama diggante ak artistes yi moom jàmm rek lañ seex quoi jàmm lañ seex parce que kenn ku si nekk tey booy def moo sa des fois da ngay sentir Fall Ndiaye mu ñëw kër la nga oom ma ñëw këral la xam nga mu rafet daal man noonu laa mel. waaw te ñun nag danoo doon ñoo xamante ni tey gannaaw sama papa mi ma jur dama jël jox ma ki nga xamante ni mooy Alpha Dieng waaw moom moo def si man nag musique tey ba ma mën a def tey musique tey yàlla ak Alpha Dieng la boole ñu mën ak Momo Dieng si benn place waaw tàggat ñu daal ba fi ñu toll nii ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko nuyu à passage di nuyu tamit sama zimo Momo Dieng di kontaan si moom baax a baax. Fall Ndiaye ku nekk xam na ne Kora Faye mooy sa mag n'est-ce pas te tey jii Fall Ndiaye ñu bari tëgg lañ ko doon séentoo mu fëlee si way ak difficulté yi am léegi ci aar bi ni mu yàqoo léegi ku golo gu jóg rek na man waykat laa tant benn single ngay génn mooy loolu yow looy ñaawtu si ñi xam ne tey dañoo fas yéene jóg ngir yàq aar. man daal li ma siy wax daal mooy sunu musique daal amul frontière quoi kenn ku si nekk. boo ciy yëngu na nga ciy yëngu ak fulla ak jom ak defar ba mu baax ba mu am qualité parce que tey bu amulee qualité tey li nga ci war a am doo ko am musique bi nay am qualité di ko wax sama mbokki artistes yi di lancer message bi pour gaay yëpp ñu gën a góorgóorlu waykat yaa ngi fi am pa gaay boo yëpp am talent mais nan gën a góorgóorlu rek comme man saa su ne ni ma koy waxee rek nan góorgóorlu rek waaw day ñëw incha allah et puis day baax. Fall Ndiaye ak ku nekk dégg na ko Fall Ndiaye si réception yi jàkkaarloo yi Fall Ndiaye Tëngéej ku nekk di gis na Fall Ndiaye buy joué Tëngéej na muy feese la sa digganteeg nit ñi ci réception yi ngay animé muy neex lool macha allah rabbi ba ku nekk di xëcc Fall Ndiaye loolu laa bëgg nga wax ñu sa diggante nit ñi si réception yi ndax ku nekk xam ne jàkkaarloo yi ngay def ci dëkk bi. waaw gis nga de waaw xam nga li ma la wax léegi nii rek xam nga musique moom li ma waxoon sànq rek. musique dafa doon loo xamante ni tey ñëpp a koy déglu parce que musique day féexal xol day naatal xol day dindi lu bëree bëri xam nga si doomu aadama bi stress
mooy loolu Sénégal jamono yuñ toll nii dafa bëri stress xam nga si nit ñi mais musique bi nag moom xam nga moom la ñuy bëgg di jox fans yi nga xamante ne mënuñoo dem ay soirée. xam nga ñuy profité di leen jël ay jàkkaarloo xam nga ñu siy gis seen bopp comme ñu ne biir soirée. léegi yow Fall Ndiaye su ma doon jox sama micro Grand Théâtre TV mi na la Fall Ndiaye même si ce son yi bii la ci gën a neex ban son nga may actuellement ni ban son. waaw son yi ma si gën a neex moom waaw man moom macha allah man moom sama son yëpp a neex rawatina nag waaw son bi nga xamante ni xam naa du yàgg dara incha allah di nga gis vidéo bi di ko jox Sénégalais yëpp di ko jox àddina. même ci na ñëw waaw Thiely Cheikh. ñëwal yuxul ma fii. lay lay la laaw borom yaay yu baax yi seex borom yaay ju baax ji yow laay wéyal borom yaay ju baax jee waaw borom yaay yu baax yi yow laay wéyal seex du def lu ñaaw te du ko wax du seetaan ko fii ñaaw seex ñëwal waaw borom yaay ju baax jee seex borom yaay ju baax ji yow laay wéyal non xam nga man borom yaay ju baax ji damay yëngal ndax say soirée macha allah dem naa ci bu ne ñu seet si nag tey jii daan naan kullu fadril ku ko xamul dégg na ko muy Fall Ndiaye l'enfant chéri de Bargny li ma naan le digne héritier de son père El Hadji Chine Wade Faye le petit griot lañ ko daan dippee Fall Ndiaye loo ñuy wax ñun jeunes yi tey jii lan nga ñuy wax ko sa conseil lañ soxla ñun jeunes yi. waaw man li may wax rek si jeunes yi mooy man si jeunes yi laa bokk li may wax rek mooy rek kenn ku si nekk tey sa la ngay yëngu am si fulla am si fayda bu la ko dara yaaxal bu dara tax tamit nga yàkkamti pepp moo gën yuret lu jot yomb sama gars yi ay xale lan ay ndaw lan am nañ doole dëkk demagul fenn na gars yi góorgóorlu rek tegu ci raay bi rek incha allah da ngay gis ndam. Fall Ndiaye marié la wala célibataire am na ku muy doxaan wala am na ñu muy doxaan. waaw Fall Ndiaye nag moom waaw gis nga de mais du ñàkk il faut nga am tey foog nga am koo xamante ni sax xam nga mais mooy dalal sa xel xam nga tamit yow booy weel waaw xam nga yow tamit booy weel nit ñi moo sa mbëggeel xam nga muy dalal xel yi kay mais yow tamit foog nga am ku lay weel moo sa mbëggeel non na nga ko bàyyi noonu nekkul sax ab Sénégalais laa la wax di tubaab laay takk nekkul sax ab Sénégalais man ndax xamaguma lu muy doon incha allah maintenant bu ñu daal di nga xam. ñoo ko déggandoo ñoo ko gisandoo macha allah tarkal macha allah seet sal si fi ndaanaan bu rëy fi ci digg Bargny bi ma naan borom fukki penc yeeg ñaari yaa ngi nii Lébu Ndoy Mali Mërëm Ndoy bi di Fall Ndiaye. waa Ndiaye ma lay laaj benn question en tant que jeune yow looy wax si politique bi léegi ni mu demee violence bi bari na am nga rek politique bi yow lu sa xalaat. waaw Cheikh laaj nga ma loo xamante ni dinaa sawar wax si tuuti rek parce que tey boo gisee ñun tey bu ñuy tëgg soirée ba campagne jot dañuy arrêté soirée yi pour daw rek rien que rek di daw ay problème violence xam nga si dëkk yi xam nga moo tax élection ñëwee dañuy bàyyi soirée yi wàññi soirée yi pour suñu fans yi nga xamante ne ñoo ñëw soirée ñu bañ a am benn problème mais politique nag doon loo xamante ne tey il faut ñuy sóor tamit doomu aadama yi xam nga. violence bi metti na trop parce que temps yii passe maa ngi seetaan ki nga xamante ne nii da nga ko rey fee ne Tamba affaire bu metti ak ñeneen ñu leen di ñaan rek tey ñoom nañ def fair play ndam li du génne Sénégal nañ jàppale jeunes yi naxtaan ak ñoom. ñu wati si jàmm Sénégal nekk si jàmm. parce que Sénégal suñu gaal la nan ko joow te mànkoo ku ci mën la joow nag ngelawaay nga dem nga banoog suñu gaal jàmm si la lépp xaj di jaale ki nga xamante ne tey moo nelaw di ko jaale ay mbokkam di ko jaale Sénégalais yëpp di jaale àddina nag yàlla na ko yàlla xaare àddina te yéexañu. jàmm ci la lépp xaj waaye nag nee nañu campagne yi si la musiciens yi di gën a yëngatoo si la musiciens yi di ëppee xaalis ndax mooy seen business yéen ci campagne yi. waaw ñenn ñi parce que tey xam nga tey rarement ngay gis tey politique bi des fois ñu dugal si artiste bi mais xam nga parce que tey man mi di wax ak yow nii tey temps yi passe laa demoon campagne dem koo xamante ni tey
bu nu may jógal rek damay jóg mu doon sama lépp di ma jàppale si biir ak ci biti man see ñàkk quoi mais foofu macha allah jàmm rek laa fa gis quoi macha allah loolu la jàmm rek laa fa gis. kooku kan la ak ku la engagé actuellement ni nga toog di ko meetingal di wër Bargny. kooku kana ndax bëgg naa mu jàppale ma nit. waaw kooku mooy kan maire Bargny Abou Seck doomi Bargny sagu Bargny bu loolu weesoo tamit ki nga xamante ni mooy sama lépp sama yaay sama jabar muy sama jabari turandoo doonoon ministre si Ablaye Wade léegi conseiller la si Macky moom laa àndaloon campagne tamit Bambey xam nga artistes yëpp nekkoon fa tamit macha allah suñ papa Youssou Ndour tamit def fa discours bu nice macha allah mais ñu leen wax rek jàmm mooy lépp. Sénégal jàmm la soxla dëkkab jàmm la parce que suñu maam yi suñu kilifa yi suñu sëriñ yu mag yi fi nekkoon dañ fee sax jàmm ba dem mais jàmm daal moo nu war quoi. moo war bépp doomu aadama. yéen a ma gën a jàng war ku ne nag jàmm mooy lépp jàmm ci la lépp xaj li ma naan yërmande yàlla ci la lépp xaj bon yàlla na jàmm longtemps. ba bëgg nga lébal ma benn léeb wala nga raconte benn histoire d'amour bu neex. non man nag loolu nag Cheikh nag ay kàddu la boo ñu jox ñun kàddu suñu kàddu ñun man nag Cheikh mooy loolu de mënuma lépp parce que mooy loolu. non bon jox ma benn histoire amour boo dund yow bu neex. man moo dund mais métti na de xam naa damay bañ gars yi. non wax ma rek jox ñu tas si dëkk bi mooy loolu. bàyyil noonu rek yow la non ko ñaan lu grand théâtre loolu bu ni si waa grand théâtre. ma dama ne yow yaa yor bagage yow yaay lépp yow bagage nga duggee ci yow rek. non yow gérer lépp rek yow. waa grand théâtre ñoo bëgg benn affaire bu tuuti rek pour si yow lébal ñu benn wala nga raconté benn histoire d'amour sa histoire d'amour yi nga am yëpp yu bari. fii non man nag moom ay mooy loolu quoi man moom mooy loolu man mënuma histoire damay am ay histoire d'amour yooyu noonu. Fall dama lay laaj yow noo gisee musique bi léegi ni tey ak diggante suñu ñaari waykat yu mag yooyu muy diggante Papa Diouf ak Wally Ballago Seck ay audio yoo xam tey nit ñi dañ koy joxe di partage di yàq deru nit lu sëy de yow. waaw loolu li ma siy wax rek mooy xam nga lu ñëpp bokk benn nen bu ñëpp bokk kenn du ko baxal kenn du ko jox kenn ak nit da nga koy may nees ku nekk indi ca sa mburu diw loolu li muy wane ne mooy aar bi géej la na ku nekk bay sa waar jël sa pot wala sa suwa ñëw root dem keneen ñëw root dem si njëkk tiraanga loolu nag moom rafetlu ma ko mais parce que tamit xaw ma quoi mais xam nga audio bi moom man moom mënuma waat ne Pape Diouf moo ko def man tamit mënuma waat ne Pape Diouf defu ko kon ñi def audio bi def na lu ñaaw xaw ma ko def mais def na lu ñaaw parce que musique de concurrence musique ku nekk musique dañuy bokk ndey ak baay kenn ku si nekk bay sa waar kenn ku si nekk jël ca lang ca am lang ca moom nga doyloo ko nag lool mais nag ñu moytu tamit am na tey métier moo gis rek am na saytaane yu si ñëw ruux si waaw pour jéem a yàq diggante nit ak nit quoi mais ñun ñëpp ay Sénégal la ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ñun suñuy grand lan xam nga def si musique bi loo xamante ni tey ñëpp a ngi koy rafetlu ñëpp ak li ngi di déglu macha allah waaw mosa yi day nice xam nga xalaat yi nice lépp rafet macha allah di leen nuyu tamit à passage ñoom ñëpp di leen wax ne jàpp rek te woo bàyyi incha allah day baax suñu grand yooyu ñaari grand yooyu noonu. yow dernière catégorie bi nii c'est yéen seen génération bi génération ñoom Momo Dieng génération ñoom Sidi Diop ndax gars yi nee nañ nag Momo Dieng yaakaar daa xaway. waaw mais Cheikh ma tënkal la benn affaire rek parce que des fois sax ñu ne sax si Sidi Diop moo dàq way Wally Seck wala Sidi Diop moo dàq way Pape Diouf wala suñu papa Youssou Ndour mais nit ñi xam nga nit ñi ku nekk ak sa xalaat na ngay demee kenn ku si nekk ak kay dundal sa xol c'est très important mënuñu si dara Fall Ndiaye moo dàq way Momo ñaa ngi naan Momo moo dàq way Fall Ndiaye mais loolu du concurrence parce que kenn ku si nekk ka nga bëgg xam nga affaire bi loolu la Fall Ndiaye tey am na ñoom tey damay woy ñuy jooy ba tàyyi sama soirée ñuy jooy xam nga mais da nga yaakaar ne si ñi noonu ñàkk fayda wala non bëgg si xol la bu nekkul si xol bu nekkatul si xol rek loolu du bëgg ñu waxante dëgg kenn moom day woy ñeneen jooy moom sama jumeau la ñoo yarandoo ñoo màggandoo ñoo daan fi naan benn néeg defandoo lépp
ba tey yàlla may ko tey teg ko tey xam nga fi nga xamante ne tey fa la nekk mu am label macha allah mais nag man sama label si kanam tuuti Sénégal dinañ ko xam gars yi booy mu leen fekkee ñu am problème de. incha allah ñoom dama ne ñoom ñëpp laa wax ku si xamul Fall Ndiaye dégg nga Fall Ndiaye ku ma si fekk di nga am problème. incha allah bul na ñoom da nga naan booy bi bu ma moytuwul ak booy bi buñ ma moytuwul naa dal seen kaw paan seen kaw. waaw mais xanaa déggoo li ma la wax Cheikh. man sama génération laa la wax. ñu nekkul man ñi ma mag sax mu leen fekkee ñu am problème kay incha allah. Fall am nga fi de. nan ma bàyyi xel rek foo teg loolu. non fi ma ko teg tegu ma ko fenn lu dul Fall Ndiaye li mu manqué woon am naa ko Fall Ndiaye li mu manqué woon am na ko muy lan. label la gars yi di wax. waaw man am naa label boo xamante mu ngi ñëw si kanam. nu mu tudd. muy waay yow man mii saa yi man damay dem incha allah. kenn parce que damaa mën a woy man. barki Seydina Mouhamed. non billaahi wallaahi taala du question dara de man Fall Ndiaye man damaa mën a woy parce que fa ma bokk dañoo mën a woy dafa nekk suñu deret. naka moo di waxee. billaahi wallaahi taala maa ngi ñëw dinañ am problème. man boo doon way sama maam nii man. man sama maam dañoo nax ay maami chinois la dañoo naqaree xam. moom koy jokkoo Chine rek ñoo la mën a woy quoi yow moom Chine rek lan la mën a woyee Sénégal moom man ñu laa woy xanaa suñu papa Thione mi nekkoon Chine. munoo mag tagg sama maam chinois. non suñu papa Thione yow mën na laa woy parce que kooku macha allah. aywa jërë ngeen jëf Grand Théâtre TV sant ak ngërëm ñeel na leen yan yàlla di def jàmm ak salaam moom mi am jàmm te ku mu may jàmm ku ne nga am jàmm yéen waa Grand Théâtre ci kaw ci kanam ci lu baax ci lu neex ci son bu nice beat bu nice image bu nice lépp chon bon kenn du yéen jàmm jëlal ma ñii Cheikh Ngok le grand monteur coucou